fan yee ci ginnaaw dañ doon dégg ay affiche ñu naan Modou Lo Tapha Tine dañuy bëre ñu jékki-jékki dégg ay wax ci suuf daal lu mel ni Modou Lo Siteu xaw ma nu mu fa demee noonu mën nga ñu expliquer cas bi nu mu demee ak affaire yi quoi. waaw mais xam nga làmb tey jii muy man di sama morom kenn ku fi nekk dafa am combat yoo xam ni même soo ko bëggee bu ko sa encadrement bëggul doo ko jël. nit ku tamit am nga loo xam tey yow yaa ko moom même loo xam tamit sa genn wàll dañoo ko moom xëy na peut-être li nga wax sànq rek Modou Lo Tapha Tine la Sénégalais yi bëri bëggoon mais est-ce que tey ji encadrement Modou Lo ñoom pare nañ pour bëri ak Tapha Tine parce que Modou Lo dafa wax benn wax bu am solo dañuy woon su ma jëlee roi bi damaa ñaan yàlla bëri ak samay rak ndax ñi fi nekkoon ci roi bi dinoon mayante ay revanche di bëri seen i mag mais moom dañuy su ma jëlee roi bi samay rak laay bëril te boobu ba léegi lancé boobu mi ngi ci vraiment te tamit ñun dañuy encouragé geste boobu suñ ko encouragé mooy tey jii mi ngi may xale yi chance vraiment mais tamit Tapha Tine c'est normal mu bëri ak Modou Lo parce que bëri naag ñëpp te loolu ko desee Tapha Tine bëri naag Lac de Guiers bëri naag Eumeu Sène ah bëri naag Balla Gaye comme moom Modou Lo tamit gars yi nam nañ ko vraiment loolu tamit lu jaadu la kon Modou Lo moom mi su paree gis it gars yi. est-ce que nekkul tamit ni Modou Lo moo ragal jël Tapha quoi. ñaari baat laa lay wax amul ko Modou Lo ragal ci àdduna daa pareegul rek. bisu pa man ngay waxal. ah yow laay waxal kay. man teel laa jàkkaar loolu dama ne non xam nga tey jii ragal bu nekk roi des arènes amul fenn. en tout cas daal pour man su ko ñemee woon jël na avance. waaw déet waaye mooy li ma la wax rek xam nga àdduna day am ñaar li nga bëgg liñ la bëggal ak li ñu bëgg ci yow sénégalais yi ñoo bëgg mu bëri ak Tapha Tine parce que ñu mel mooy bëre ñeneen ñi bëriwul. waaw mais xam nga tey jii dafa am ñaar. su nangu woon rek combat daa am na mi taxee combat tey jii man sama combat su ma ko bëggoon tey ngeen ne ma yàgg Galaye Mbaye yéen a bëri wala yàgg Bour Gueweul ma bëgg a bëri ak ñooñu sama encadrement ngeen ne ma bëriwoo kii dama la bëri ak Malick Thiandou wala dama bëri ak Lamine Samba combat noonu lay taxawee mbër mi moomul boppam parce que mbër mi di zéro la commencé ba keroog mi àgg à 100% am ñu ko jël di jël alam di ko jox ñii di ko defal ay réservation hôtel ñii di ko jox muy lekk ñii di ko fay salle musculation ñooñu ñoo conditionné mbër mi tey gi supporter bi day dikk taxaw ni kat ñun combat Tapha Tine mbër loolu bëgg parce que ñu mënuñu bëre mais ki nga xam tey ji ma investir ci mbër mi day xool plan de carrière mbër mi xool combat bi kat su ko jëlee ni combat bi di ko sonn mais mën na ci am dara jël beneen combat xam tey ni combat bi kat du métti ci ñun ni ko jël te fare yi du bari jël ko génn ki dem kon seen combat ak Tapha Tine daa war a métti daa dafa nar a métti loolu mooy wane ni ragal lañ ci ginnaaw rek. dama ne ma ne ñaari baat laa lay wax yow tey jii ñaar dafa am boo demee naan Modou Lo dafa ragal Tapha Tine xamatoo làmb. kan man waaw boo demee ba naan Modou Lo dafa ragal maanaam baatu ragal damaa bëgg nga génn ko ci mbër yi ma lay bëgg limal baatu ragal da nga koy génn ci Tapha Tine génn ko ci Modou Lo génn ko ci Balla Gaye génn ko ci Bombardier ñooñu ragal néew ci ñoom. instant bi sa ñoo ñëw ci Sénégal ci bëre quoi. non de teewul Sénégal ci bëre seen tour ñoom foo tourné non defal nank waaye foo bàyyi doomu digol bi foo bàyyi Ama Baldé le fils de Fallaye foo bàyyi rek foo bàyyi ay Fana mais lamb moo tax grand contre bi dafa neex Modou Lo bi mu dikkee dafa gis nga li mu def dafa tegale ñaari booy Ama Baldé la boole del ko gaa yi mu teg ci booy ñang gaa yi ni waat ni bëgg benn xale bu gën a dëgër dama def nank tey leen ci combat Modou Lo Siteu jëlul combat bi pour ñëw pour daan pour Modou Lo daan ko mu dem ñibbi de non dama lay wax ñaari bat de ñëwul rek pour Modou Lo daan ko mu dem ñibbi daa ñëw pour bëri ak Modou mooy li ma la wax man de mënu maa wàcc yàlla ne Modou Lo moo mën Siteu parce que làmb la waaw làmb da ngay dàq sa doom sax làmb da ngay dàq sa doom sax mu mbas la nga daanoo léeg-léeg ngay dem nga jug wàcc sa lal bëgg a jug taxaw fakkatul daan te bëriwoo kenn. mën nañu jël exemple ci Yékini. waaw kon jeex na Balla Gaye dina ko tëral suuf. yow Bombardier bi muy bëri ak Balla Gaye numéro 2 fii ci Thiès si jaxate tëggoon ko kon waxoon ni tegal sa bakkan ci Balla Gaye numéro 2 doo ko def kon gis nga li yàlla dogal moo tax làmb ñu jël yenn sacrifice di ko teg na leen àdduna yàlla comme te ñun la fi teg waaw na rafet rek mais amateurs yi moom nam nañu combat Modou Lo ak ki nga xam te mooy Tapha Tine parce que mosuñu bëre depuis 2007 ba léegi ñu ngi dox combat Modou Lo ak Tapha Tine 2007 ba 2024 ñaata année la. war nañ koo tëgg nag. waaw war nañ koo tëgg mais daa am nu muy taxawee. na ñëw de gars yi ñëpp ñu ngi koy xaar. non bii mooy final bi Modou Lo kay su paree gis na ci Tapha Tine la jëm loolu kay amut leneen ndax wiiri loolu gars yi wiiri jaari ndaari te Bawol Bawol bëgg na loolu sa mbokk Bawol Bawol ma leen nuyu baax a baax au passage ku ci mel ñoom Badajon ak yooyu quoi waaw ma leen di nuyu bu baax a baax parce que Bawol Bawol yi tamit ñoom bëgg nañ combat boobu te jaral na leen lu ne waaw jaral na leen lu nekk ci àdduna. gis nañ fi benn affiche tamit buy wax ci
Sa Thiès ak Eumeu Sène. waa Sa Thiès Eumeu Sène c'est le combat des gladiateurs combat bu neex la combat bu naqare da ko tëgg xam nga Sa Thiès attaquant la te Eumeu Sène lim gën a mën ci àdduna mooy ku koy xaar Eumeu Sène astafurlah lim gën a bëgg ci àdduna mooy arbitre fër nga dal ci koom agressé ko te Sa Thiès nit mënta fexe ba arbitre fër du dal ci ko Eumeu Sène kon tey jii boobu combat bu neex la. da nga am ay mbër yoo xam ne da ngaa far ci ñoom yow. ah non mais ma déggee say wax nii am na foo féete bàyyi féete gi. non du far sax mais ñoom bàyyi féete gi yow ñi ngay lim ñi ñëpp man dàqu nu ma bëri yàllaay may rek te gënuñu maa somb ki lamb li ma daan dañ koo daan man am naa plus de 300 combats. macha allah ñoom ñëpp te ko dem boo xoolee saafi dana di dar gémb ngi ne laay yàlla mën a maye mais ki fi gaay àgg mën na fa àgg mais tey ji ku doon may sa bopp doo ñàkk mais wax sa mbaaxu waaye du yàq sa mbaax dara Sa Thiès boo gisee ci xale yi mu bokk ci xale bi nga xam tey ji gën naa koo naw moo Boy Niang numéro 2 ak Ama Baldé saa bu ñu amee combat buñ simikoo ak rëg-rëg saa buñ simikoo rek nga xam ne ñii liggéey nañu Sa Thiès amul benn combat boo xam tey ji da lay romb dox xëppoo saafara mu romb la nga am batñaa ci combat bi parce que dafa am lu ñu di xaar ci ñoom parce que lamb ëllëg seen loxo la nekk tu vois kon tey jii ñooñu wax ci ñoom mais tey jii man ni Sa Thiès jàmbaar la wala bën fit la kenn mënu koo téye la ma yàqal sama reeru ngoon daa tee bu sama connexion jeexee ma dem chargé wifi bi ma ne Eumeu Sène jàmbaar la gladiateur la parce que combat yi gën a métti ci àdduna Eumeu Sène moo ko bëree la may wàññi day tax bu ngoonee du ma reer ñan ma fekk fi fekk la sa biir kër. yow kon dese nga maa xam ba léegi tey booy ñëw la ngay yëglu non du loolu ma ne man Safi laa tudd fii laa juddoo Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar fu waaye jëm fa ngay jaar te forom fa laa lay xaar am gaar am aéroport. nangu nañ tamit ni Thiès ragal yeewoo fi ko. waaw si loolu ba neexee mën naa la wax histoire kay maam ba léegi en 1846 fii lañ rey woon comme man la satan fii ci gaar bi ki kees Serigne Dieye ko rëy moo ko rey mës ngaa dégg loolu gaar bi fii Thiès kon jàmbaar yaa gën a cim réew de boo déwénee ci dëkk la ngi fii am même pas 20 kilomètres de Thiès fii la maala noonu du ma jéggi raay bi fasante rek la jot ko lëre la jot raay bi dafa aw ñu bàyyi ba la jotee ñu jël maala ba ko jéggi raay bi kon jàmbaar yaa gën a fi man su ma ragalee kon tey jii su ma dee sa say mbokk waru ñu maa suul moo tax àdduna xam sa bopp dafa yàgg xam sa bopp dafa baax ci doomu aadama ñun fii li fi dégg yëpp fanweer demee la ngeen ngi dégg ci Kajoor gi fi leen suñu maam la ñu. borom fit nga daal yow bëgg naa gaa yi. non yaa ngi ma koy jiñ borom fit nga gis bëgg naa gaa yi ñëw gën la xool yëkkati la yóbbuwaat la ci affaire non man xam damaa xam sama bopp xam nga parfois exemple tey ji man mën naa di xuloo galaay ma ko nuyoo passage ma ne ko xamoo sa bopp man damaa xam sama bopp Kajoor laa juddoo suuf si suufu joor la jot taawloo maa joor suuf si di suufur joor te kor joor jor ko càmmi ngeen lingeer kon man xam naa fi ma bopp xam naa say maam liñ fi def Dembel Emery Ngoone Sobel xam naa li mu fi def keroog bañ fi xeex ci gillee monsieur Bori monsieur Fondé keroog ñoo fanaan ko toll te ñooñu samay maam lañu xam nga ku ne tey yaa war a xeex samedi nga bàyyi ba alxames nga bàyyi ba jeudi ci guddi nga dem fanaan fa nga war a xeexee ndax bëgg histoire ndaga mbay way ne ko dellu lañ ca way war archive yaa ngi fi. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.